xamante bi ni macha allah tamit ñenn la ci ñi ñaanal Modou Xarañ Lo nekk nit ku baax aussi tamit man ak Lambaloo ànd nañ ba këram jëli ko moom pare bi macha allah nee na stade bi moom bu yeboo gars yi waay parce que moom bëri bu dof loo ko feesalul stade bi dina andi jinne yi ñu feesal stade ne mu foofu nga toog sax moytul ay jinne ngi fi kooku mooy Serigne Modou Kimane keneen combat bi jàll mooy drapeau Lambaloo waaye aussi tamit combat spécial mooy drapeau Balla Diop seen amateur aussi tamit xam ngeen ko mu nekk Rebeuss nekk nit ku baax nekk nit ku nekk social aussi tamit jàng ak Modou Baye Fall lool ba tax na moom la ko dugalee ci diggante fils de Sogey ak Sinaipor kon yaakaar naa ne takkusaan bi ñetti drapeau la Modou Baye Fall kaay nga taxaw nii Mor Diouf ak assistant bi ci ginnaaw bu ko defee Père Thiam kaay nga taxaw nii xam naa ne Lac Rose moom sama ñaari xarit yooyu li leen daan doyu dèjà yàqal ngeen ma yàqal seen bopp laa ba ji bu passé moom Père Thiam bindal bu baax bul baale wóor na yàlla bépp maam Diarra bu ma leen déggee nga naan baal di war naan aji bi bilaay dina am problème seet na def liggéeyam ci lii bu ko defee ñu bàyyi ko. même waa Wassare sax seen appareil daa yàqu xalil. waaye yow def xalil appareil xalil. ayca Modou Baye Fall maa ngi lay nuyu. moo doon rajo lay nuyu déjà ñu ngi teew ñëpp ñu sécurité bi ñu moo ko borom production bàyyi taxaw suñu xarit ay Fatick kay jaarale ngay jaar ba jaar ba ñëpp keroog sama ko ci ko ñu ñu jàpp ñu lay ñaanal ñëpp jàmm ñaan yàlla suñu borom ñu am nii rek bu yàgg parce que vraiment li rafet parce que bu leen andee ci signature gis nañ fi ba tey signature dañ koy xeex ci biir géew bi daawante ba temps bi te loolu jarul ko bu fekkee da ngaa bëgg a xeex kay moo jar nga bàyyi la moo ngeen xeex loolu moo gën xam nga di si woo di nuyu suñu waa village bi waa Ndiémou di leen nuyu di leen ñaan ci jàmm nuyu waa seen amateur yow dañuy faral boobu ñu leen nuyu ñëpp wax ne lamb yaa ngi noonu yow na lamb ji dañuy def dañu tuddee drapeau ñoo xamante ni ñoo tax ñu naan lamb boo déggee ñu naan ñoo tax ñu naan lamb mooy ñaankat kenn mënu ko génne si lamb amateur kenn mënu ko génne si lamb reporter boo ko génne si lamb dootul sax dara grand combat ñu jox ko ñaankat si Modou Kémane di kenn si kii ñaanal Modou Lo peut-être combat bi ñu jox amateur bi Balla Diop ci porte-parole bu amateur bu ko xam ne ku bëgg lamb la ku amateur bu mag la beneen combat yi jox ko reporter yi ñu leen wax seen combat yi noonu muy combat Lambaloo di ñaan yàlla defal ñu si jàmm bu baax a baax xam nga di lancer benn message muy bëri ñëpp am na loo xam ne ñoo koy def jàpp ne promoteur la ñuy nax seen bopp la ñuy nax dal na ma suma lamb dalati ma mbër ngir yàlla ñu xaw a gore ci ñenn ñi bu da ngay ñëw ci Modou Baye Fall nga ko jox ma ñaari bloc Modou Baye Fall jox ma ñaari bloc nga def ci Modou Anta mu fayal la bloc jox la dugal sa poos nga def ci Mor mu fayal la bloc dugal sa poos nga def ci Alpha mu fayal la bloc benn bloc bi nga ko jaay 3 personnes nga ñëwaat ci buntu stade bi bii yooyu noonu au lieu nga may gisee supporter sax ngay taxaw di ko jaay bii 1000 francs wala bii téeméer promoteur ka lay jaay promoteur ka lay am dara. bu laa ko ji jeexee sax boo ñëwee nga ne ko jaay ma li nga def si biir mais am na loo xamante ni boo koy def di nax nit ki yaa ngi jàpp ne da ngay daanoo doo avancé. man dama koo xamal ki xam si ay mbir yoo xam ne doo leen di def. du ñu avancé de. nga gis ay nit jàppale nañ jënd leen ñëw 4 bloc ñu jël benn bloc si yow bloc boobu noonu dañuy ñëw taxawaat fi jaay ko téeméer ñaane ko may seen supporter mais àdduna du noonu nit bu liggéey ak yow da nga ko yéene comme ni mu la yéenee jël xaalisam jox la ko message boobu laa wax. bismillahi rahmaani rahim moom sant yàlla ñu ci yéen di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Abdou Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabakh yëpp a baax di sant waa daje fooraay bi képp kuy bëggee Kaabu Gourdin mu ngi leen nuyu di nuyu ñu fi teew ñëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu suñu père Thiam ñu koy jox wàccuwaay bu baax a baax di nuyu Modou Baye Fall di nuyu Bekkaay di wax asalaamaaleykum. Bekkaay maa lay ziar numéro 2 Bekkaay may numéro 2 waaw Bekkaay may ko tuddee sax ginnaaw ma sant yàlla ñu seen bi sant sama ñaari waajur ñu ne jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba dara ma borom daal waaw maa ngi nuyu assistant bi yëpp amoon journaliste bu baax a baax amoon nuyu sama yaay maa ngi nuyu bu baax nuyu Dame Mosor di nuyu Boy Seye Modou Ba Sall nuyu taw ñëpp maa ngi nuyu
leen di bëggee bu baax du ma lim tur ñëpp maa ngi leen di bëggee di nuyu sama coach américain day sori si ñun xam nga dañuy teg coono bu baax te coono yi méttee métti dañuy teg xam nga di nuyu champion bëri yi def passé yëpp mu demee yooyu ñu dara ñaanal ndax bu baax a baax a baax suñu am nga te xam nga Sow Gueye Zarko maa ngi bëggee baax dañ ñaanal ndax bu baax di nuyu waa Maroc moo jógee di leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Maroc ñëpp su ma demee damay jum bu waa di nuyu waa Casamance dinañ baal di bàcc kóor ba Pedro ba Dieng ak di may ko Masoro xam nga le 11 janvier ani Amadou Korko Diallo Amadou Korko Diallo asa maa koy Diallo président booy incha allah rabbi xam nga di nuyu waa Parcelles bu baax a baax a baax a baax di nuyu waa Cambérène Grand Médine di nuyu xam nga bu ko bétteeg ñaar yëpp mooy baaxal bu ko bétteeg ñaar yëpp maa ngi nuyu suñu waa Cambérène xam nga Ngor Waxaat Joof xam nga maa ngi nuyu ñëpp xam nga bépp dëkk lépp rek maa ngi lay nuyu tàllal sama loxo. ok Bécaye baa juumoo fii ka dara dafa am ñu fi yàgg jaar te réussir ñu fi même bu réussir dafa métti Bulldozer fi la mujj xeex bu métti bëre bu métti 25 décembre fii 2022 moom la mujj bëre. dafa daaw dafa Ronaldinho fii la jaar keneen ak keneen fii la jaar Caporal fi la jaar Rouge Bordeaux fi la jaar Junior fi la jaar. sa ñaanal bi ngay ñaanal xam nga laa bëgg administre ko woon loxo da ngay def doo dërëm doo ñebe si jiw ah déglu ma la wax doo ñebe si jiw xanaa gërëm nga am de ñu ko doon bëree fii bokkul dama ngay wax ñu ko doon bëree fii bokkul waaw maa la ko doon wala maa nga wax doo wax nga pire nga may lii waaw bu bàyyiwul ñu wax ñu tàggoo rek ñun woote. xam kan lay waxal. loxo day xam kan lay waxal ak kan lay jëflante. waaw man mooy yàlla la xam naa la parce que man mooy yow doomu pël bi ngay waxal pël Fuuta biir. doomu te dafa koy waxal bu baax. doomu soose laa doomu Casamance ñamate bi nga am. doomu soose laa doomu Casamance dafa mën di góor te kan la ko dafa mën di góor sa jëti sa jëti li ngay sa jëti se man xamal du noonu itu da be malo kaw itu da be malo ne alu ko possible ni bala mi ma ci Bécaye bala ñaata tañu fu la wallahi Allah la tam ñaawa to ni ko ni mu na ni to me téléphone téléphone ngene dara ñoo ne la moy ñaawa to man dama lu top ala dana ko ñaawa liggéey man li ci kenn du man la ci ay tok do dërëm do ñebe ci biir sama tour yow nee naa bopp rek rek moo bëre do dërëm bu dee bopp rek kese ko xam ne duma dina daal inshallah nee naa ko koy duma ñu dogu ñu do waaw loolu moom Bécaye di nga xam kan ngay waxal kaw bu dee laa waxal amul ko waaye amu ko nga jaaroo la wala garaaw mais loolu laa bëgg leeral ko amu ko nga jaaroo tudd garaaw Bécaye dama ne la nit xam na lu nag lu rëy war na ko moom da nga xam di wax lii dama ne xam di wax dëgg la dëgg xam nga dëgg xale da ngay fo mag da ngay fo noonu la demee ko maag dëgg la kon jeex na wax naa wax dama ne wax dëgg la def boo ko ma ñu question ngeen teewal la sur Mor maa ne baale ñoo ma yónni yàlla dama ko gis tabala bi la maa ne baale ak ko mo cinéma lu ko daa xamul xam moo ne te gis na boo bala nga koy yeb doo koy ñam wax dëgg yàlla champion jàmbaar non génnal foofu dama koy nangul champion dama ne la non génnal foofu ñu doon bëre moo champion ñu doon bëre mais non ñu doon bëre ñu doon bëre champion la si ñoom ndaanaan la mais si kan arnaque bi naanaan la ndaanaan Bécaye doo arnaque ñu doon bëre champion la si ñoom waaw bu dee bu leer bu mën na tam tam kii daa mën a arnaque dara kii moo gën a yow bu mu ñëwee gars yi ñu la laa bëgg lii ci kattan suñu borom man la pour man bu ñëwee day feesal fii avant may wax ci dara man du ma ñàkk ak yow moo booy du ma ñàkk ak ñoom prix bi la na taxaw dama ne moo yow xam nga ma saa yu bëri dama te kii mooy fekkee boppam prix maa leen ma wax te du ma sax moom incha allah yow Bécaye xamaa na de moo loolu lu ma gëm la kii moo kii ma
Modou ñaari gaay